fànn la borom xam-xam ci teg seen gëstu ba ngeen mën a mën a gëstu saxabaat lay seet ci amul rëngës lu tax fee rëngës feet ak raw ki may déglu su mën a tooy àll ki déglu li may wax su mën a tooy àll ndax li may bëgg a wax da ngay teg xel yàlla bu ko suul ñu ngi ci ko ma xamante ni wax ci ma am lu tudd xaalikum alaykum bil mu'minina lahum فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم الرزق لا بلوغ لكني بمكة ويحتاج الماء والمحسوب nii nag dina ñëw bi ñëw yàlla ñu sant ñu ñëwoon jox leen lii ma wax laxat jaar ko dama wax waaye nag ñu jaay ñaari suñu yàlla yi ëpp saxa ko xala bu yàq muy si jox ko yor bi ko yor ak ñàkk leen laaj حلاوة رياض أجل كاركا من توفي الجنة لحد يلاقي لا إله ولا أرض له حق سوى الحق له حق dañuy jëf ci seen xalaat maanaam ci suul benn moo tax ma ne ko ma dégg baaxul ndax xaw naa fi nga xam ne nga xam ne teg waaye nag def ci bi dafa bi ñu tuuti su demee ba biir bi ne yaay bopp istislaa la loolu xam sax adaga بحول الآية والله هذه محاولة لإبهال وجوب امتياز الخوف سهلة الرش احتمالا أن يكون هذه سنة ولادة إمام المهدي عليه الصلاة والسلام ماذا تفعل؟ سيدنا كارثة صوت قوة سيدنا قوس متفلسين ليس ثم الله مكتوب لك وذكر سيدنا كارثة وليس سيدنا قوس
tegaat ci ñàkk ci sa am na de ci sa am maanaam jaarale ko ci saa wu ba ko def tegal la gën maanaam yaa ngi ma ko ci li ñuy war bàyyi lay boo déggee ci daal ci li ñu def boobu ko xam la boobu yi la ñuy jëfandikoo jalaat rek ci am ci tegal ak nga ëpp kii laaj yoonu jëf ci boppam lii lan la li ma koy nga ci def moom it def ko ci tey ci bari daay ba dugg ci ñaar benn jëf bi ba mënul man ngay demande jëf ñi ko wér dafay moom ci jamono mooy baaxul mag mag kon bu bàyyi nañ ci baaxul ñoo yàq tur bi nga bàyyi laaj baaxul laa gis loolu noonu lañ bàyyi ay bàyyi nañ baaxul ñu ci baaxul la ci jamono bi moom la boo déggee da ngaa ko nga ci biir loolu moom mu ci biir parce que mu ci biir égal ci islam dina la suufal wala ko mën na ko naan Allah rabu rahim mu égal ci 600 police 644 égal lu tax bàyyi la tey ñu ci yàlla ci boppam moo participé màggal weer bi màggal def bi màggal ci ci war a tey mu jël la gën a rëy ci Allah jël la ci ci bopp jël muy ru ah ru
yu ñaari iliman ko la wax traité boobu day iliman ko ba day jël la teg day jël iliman ko ba ngër imam mawlatuhu afdal waxtaan ci loolu ëllëg wal imam mawlidam juddu bii ci am la lii rek waaye loolu lu ko def mu ne ko mu ne ci dara su mag te diggante bi bonjour da koy indi waaye loolu la koy ak ak les gars yi ci am lu xeebal bi mu ne la xaw ma daa bëgg ba am na solo ne solo juróom ñaar ba mu tegee juróom benn yàlla baax moo wëy ñu di ma ñëw yàlla jëm ko rek imam jublu effectivement ci ñoom dégg nga dafa jërëjëf jublu ci bu gën ñoom nga maanaam suba jublu ci la ko yaatu fii ci ñoom waaye fay yi dem ci ànd ba leen ci wax bàyyi ngay lu ma wax yow jiir bàyyi laay lu ko doon ci sëpp ci yoon yii moom ko sa nekk sa xam ne loo ko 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 déedéet bàyyi ngay def may jéem may jéem may damay wax nga wax fii mu ne waaye wax fii doon ci laajee ci wax te li ñu xam ko la waaye ndox mu ne sax ci kaasa ñaari kaas naan boo jëlee kaas ci sotti ci ndox lépp da ndox physiquement papa ko lépp ci wax soo jëlee ndox teg sotti ci beneen kaas ndox biñ ci gën a dina am lu ko def waaw li gaay wax
gis nañu ko ba wax xam yaakaar naa ne wax ko woon téere bi wér ca aalam islami bi boole la ko wér ci hadis la ko wér ci sunna ci alquran 33 40 man mii wax ne rek ak ci dëgg man mii wax na ci ak ñu yàlla wax ci dëgg benn téere la maa ko dugg waaw ba dama ko dëgg sama nit nekk ndax ruy na yéeg na mu yéege yàlla ko xam waaye nag wama xasalu wama xasalu wala ci suuf bi la dëgg ray ñu ko daal ci ko daal ci suuf la bi tey ci la boo xam ne moom moo tax it muy wàcc moom ak muy wàcc waaye nag bi ma ko jëlee nga dégloo ko dafa ko ngay jëm julli tey jii diine suñ ko waxee lu xamul li am ak ay seen wax waaye bés bu ñu teg ci histoire bu ñu teg ci histoire buñ ko fekk ba mu yëg ci te wér na ci ba mu wàcc ñoom ñëpp dañu jàpp ne dañu leen jàpp loolu dañu jàpp c'est à part que ñu ne nag ko yenn ci lu Isa waaye léegi wut la laa dugg sa dugg Isa la ko waxtaan dina ci gën a bëgg ko topp moo tax da ngay wax ne su yéenu alquran baax na taxaw bu baax bu jëlee benn yéen ñi ci def sax ci lay wax yàlla moo aay Isa bu ñu yéeg léegi ki ñu wax ak kii la ko yéeg et sans le faire ku ci wax sa morom la la yàlla di wax sa fay ko def gaa yi yéen ñëpp ko sax wax ci naa ci yàlla na kay doo ko bàyyi doo ko bu ñu dugg waaw